bismillahi rahmaani rahim mbokki asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki ñu del siwaat ci seen yóbbalu bis bi niñ leen ko baaxoo defal ci bis bu nekk ci waxtu wi. mbokki tey la altine tombeek fukki fan ak juróom benn ci weeru rakki gàmmu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppook ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru tubaab ci mois de novembre atum 2021. mbokki tey fukki fan ak juróom benn di altine lim bi mu dajal daa fatt kon bis bi rafet na waaye lim bi mu tombeel moo fatt kon lépp loo xam ne des na ko wattandiku ci bis bu fatt des na ko ci wattandiku tey jii di fukki fan ak juróom benn incha allah. bu dee suba jàmm mbokk yi mi ngi war a dajeeg talaata war a tombeek fukki fan ak juróom ñaar ci weeru rakki gàmmu. mbokk yi suba di fukki fan ak juróom ñaar daje wut ak lim bu fatt bis bi itam rafet na kon lépp rafet na ci. bisub talaata bi suba jàmm lañ ciy tere ak wattandiku mooy ku ci ñëw mbaa ku ci watu waaye leneen lu lool rek lu ci waay bëgg a def mën na ko cee def incha allah ndax lim bi mu dajeel fattul muy fukki fan ak juróom ñaar di suba jàmm ci talaata ji waaye tey di fukki ak juróom benn daa dajeeg lim bu fatt. gannaaw loolu mbokk yi ñu ñëw ci seen yóbbalu bés bi xam naa ñu àggale rek mbokk yi fi ñu toll woon démb muy yi nga xam ni baaxul ci wér-gu-yaram nit ki war ko xam moytu ko bu baax. bokk na ci yi nga xam ne mbokk yi baaxul ci wér-gu-yaram mooy bul denc soxna su mag, denc jigéen ju mag. waaw denc jigéen ju màgget baaxul ci xale koo xam ne moo la mag fuuf nga takk ko di sëy ak moom mu mel ni baaxul ci sa wér-gu-yaram. waaye ba tey itam mbokk yi nga xam ne baaxul ci wér-gu-yaram mooy bul dox ba sonn. bul dox ba sonn ab dox baax na lool waaye na yem. soo doxee ba yëg ni sonn nga mbaa yaa ngi bëgg a sonn na nga toog noppalu boo noppaloo ab diir doo ko jógaat waaye dox ba sonn lool baaxul ci wér-gu-yaram. soo demee ba ñëw itam na nga naan ndox dallu tuuti naan ndox. waaye bul bari itam jaxasoo ak jigéen baaxul ci wér-gu-yaram mbokk yi. wax nañ la bul denc jigéen ju màgget waaye boo dencee jigéen ju ndaw itam bul bari sa jaxasoo ak moom. kon ku ko man jaxasoo ak jigéen semaine bi benn yoon. kon baril jaxasoo ak jigéen baril sëy ak jigéen baaxul ci wér-gu-yaram mbokk yi mën naa indi gàllankoor ci wér-gu-yaram. te booy jaxasoo ak jigéen itam wala booy jaxasoo sa soxna itam bul xiif ba mu ëpp. waaye bul regg ba mu ëpp itam. gannaaw jaxasoo ba itam bul naan ndox mu sedd. guddi. ndox mu sedd itam di ko naan guddi mu mel ni baaxul ci wér-gu-yaram. waxtu wu nekk sax baaxul ci waaye nag rawatina guddi muy ndox mu sedd. ñi nga xam ne dañuy faral di am tànk yu metti nañu bàyyi glace. buñ mënee am ndox moo xam ne daal ci béro lañ ko def mu sedd baax na waaye ndox moo xam dañu koo seddal ba mu sedd guyu ci glace baaxul ci wér-gu-yaram mbokk yi. du garab de ku ko mën a bàyyi de moo gën rawatina ñi nga xam nag dañuy faral di jàmbat tànk yu metti ñooñu nañ bàyyi glace. ku ko mën itam mbokk yi ay bis gu nekk nga nàndalu. tey faral di seet sa yaram itam ci kër docteur ndax am naa tension wala ndax am naa suukar di faral di dem ci docteur yi ñu lay visiter boo ko mënee semaine bu ne mbaa 15 jours yu ne nga def ko incha allah. loolu itam mu mel ni lu am solo la muy di seet sa wér-gu-yaram fu mu toll sa tension bi ndax yéeg na wala wàcc na wala sa suukar si ndax yéeg na wala wàcc na loolu itam lu am solo la. kon nit ki fu mu toll rek war na di seet aw yaramam fu wér-gu-yaramam toll incha allah. waxal nañ la ko démb itam bul lekk mukk te la nga lekkan reesul. bala ngaa lekk na nga nekk bala nga lekkan rees nga doog a lekkaat waaye lekk aw ñam reesut nga tegaat ca weneen loolu mu mel ni baaxul ci wér-gu-yaram mbokki. kon yooyu yëpp rek mu mel ni nit ki war na ko wattandiku ci aw yaramam ngir sàmm wér-gu-yaramam. waaw xool li ñuy lekk bu baax a baax
mbokk yi ba tey itam bokk na ci yi nga xam ni baaxul ci wér-gu-yaram mooy kaani gu weqat mbaa poobar bu weqat mbaa xorom su weqat mbaa suukar su weqat yooyu yépp rek lu mu ci mën a doon bu ëppee rek baaxul. kon aw yaram mbokk yi war naa am suukar war naa am xorom waaye na yem, bu ëppee rek indi loraange. kon yooyu yépp rek benn bu ci nekk na yem. waaw suukar si moom mbokk yi ku ko bàyyi wane du la wàññi dara, ndax aw yaram li mu soxla ci suukar mën nañ ko am ci yeneen yi, lu ci mel ni ceeb beeg mburu meeg ci rajeeg yeneen ak yeneen. kon li yaram wi soxla ci suukar moom boo naanu woon suukar si ñuy suukar itam du tee moom doo manqué suukar, ndax li ñuy lekk daanaka lépp rek dafa bari suukar incha allah. kon mu mel ni suukar daal mbokk yi ku ko munta bàyyi itam wàññi ko bu baax a baax a baax, moo ko xorom wàññi ko bu baax a baax a baax a baax. waaw mbokk yi kon dañuy wàcc suñu kàddu foofu ba suba ak jàmm di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërë ngeen jëf.